salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaat di nuyu ñëpp di siyaat ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bisimilah seen. ñuy rafetlu émission yi nga xam ne jàll na fi gars yi seen i commentaire ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax rek bu leen fàtte bës si cloche bi ngeen mën a abonné wu si suñu chaîne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Alisson bi nekk ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji rek boo ñëwee ba foofu mën nga ñëwoo ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 sëñ bi dañu bëggoon waxtaan kii dafay laaj si commentaire yi nga xam ne ñu ngi fii lan mooy rax si yaram ba mu si lu gaaw. waaw luy rax si yaram nag dafa bari dafa mel ni tey mu laaj tey nit ki nga xam ne dafa ñëwoon na tey damaa bëgg rek ubbeeku xam nga ubbeeku dafa bari façon. dina am nag yu ma ci maye yoo xam ni nit ki mën na koo jëfandikoo di ko sangatoo dana dindi cat ak liggéey bu bon ak rab nit ñi nag da ngay gis nit ki yaramam ñàkk setu yaramam dana waral yooyee dana ko yomb li ma koy njëkk a wax nag raxas bi njëkk mooy na ko raxas si sunna waaw bu nekkee jullit la na ko raxas si sunna beneen raxas bi si topp mooy na ko raxas si jikko ju rafet muy njott mu rafet dégg nga raxas bi ma koy njëkk a wax nay faral di sangu janaba ndax gaa yi léeg-léeg ndeysaan seenu sangu janaba day doy waar lool ndax mënoo tey gis di déplacé wu te di ànd ak janaba loolee dana waral tëju gu bari di jóge dëkk ak dëkk di ko déplacé wu ba noppi ànd ak janaba tey boo ko waxee ñenn ñi muñ koo gëm man nit ba ma ci njëkkee am kaa nit wax ma loolu man gëw ma ni kii carrément li muy wax ni am na waaw ne ma carrément dama ànd ak janaba ma ne ko yow déet kilifa du café yooyu dégg kon magum jëmm am na yoo xam ni da koy maytandiku janaba di ko doxaale yaa ngi woo ay jinne ñu ñëw dugg ci sa yaram yaa ngi woo ay seytaane ñu ñëw dugg ci sa yaram yaa ngi woo yi tëj sa wërsëg di ko dugal sa yaram dégg nga maa ngi sax bañ na ko ba dañuy dàq sax di nelawaaleeg janaba ndax nee nañ day gàttal wërsëg dégg nga day gàttal wërsëg day yombal gàtt fan kon nit ki na ciy góorgóorlu di laabal yaramam beneen laabal bi ci njëkk mooy laabal xelam laabal xel gi nag benn li mu ko njëkk a digal muy na wattandiku di tooñ benn gars yi dañoo ñeme àq koy liggéey looy dee ko fay mu mat fa mu pare balaa ñaqam di toq na nga ko fay te di wattandiku lépp luy àq ci sa digganteeg doomi aadama yi danga ciy gis tey kuy def menuisier nit jox la bagage nga dawloo ko ci loolu àq jooju mën na laa topp man mii léeg-léeg loolu ñëppay lay daal ci liggéey léeg-léeg nit jox la benn liggéey ba am retard man mii léeg-léeg mu yónnee bagage ba dem poste ba tourné waat ko waaw dégg nga waaye damay woon nit ki expliquer ko cas bi A ba Z ak li ma ñàkk jot xam nga lu ma ci jublu àq galaay bañ mu topp ma te àq baaxut nit ñi nag dañ koo xeeb waaye dafa doon lu sew te lu mën a yàq dafa bari dégg nga àq moo gën a dangereux lu la waay gi gën a bon àq ko gën a dangereux kon na ko nit ñi di sóor ma doon dina ñëw ak ñoom nag si wàllum baatin waaw bu nekkee nag tey ji yàlla daf laa nat sa yaram nga seetlu ci yaram bu tilim lool ba jaaxal ba say mbir taxaw ba nga nekk yow moom carrément moom say mbir moom xamatoo nan nga ciy jubloo loolaal mu dëgër jeex na ma jox la ñetti sunguf xaax coy xay fuuf mag ñi daan nañ def xaax coy xeetu dëmm fuuf boo ci def baax na xaax coy xeetu dëmm fuuf wala xaax coy xay ak fuuf boo ci def baax na ci yooyu bu nekkee bu xay bi doo ci yokk yetu dëmm doy du ci yokk waaw ndax xay da koy daaneel moo ko ëpp doole kon danga koy bennee nga koy booleeg ndox ak xorom wala ndoxu géej di ko sangoo gis nga loolu doo ko sangoo juróom-ñaari fan yu tegaloo mukk te li nekkoon sa yaram yëpp dañu juróom-ñaari fan fii mu matee la lépp di dañ ba set wecc bu nekkee nag nit ki nga xam ne tey jii nii dañ koy liggéey mu bëgg koo delloo wala mbir mi yëpp seetlu na ni kàkkam gi yëpp dañ koo liggéey mu bëgg koo delloo lii nag mën na koo tëj ay ñetti fan mais danay deñ après day wut sangat ubbeeku yu am doole mu deñ ba set wecc dafay ut dàllu mbaam muy weewu mbaam moom lay wut mu daal di wut juróom-ñaari pont yëpp nag day tàngal cat bi mu dugal ko si saafara si
amul xorom amul lii noonu la koy sangoo ba mat juróom-ñaari fan bu jeexee ñetti fan yu njëkk yi mën na xaw a gis nag ay mbiram taxaw tuuti waaye ki defoon liggéey bi moom dina ci am lu leer naññ ni diw la. benn mu tëdd ñu wan ko nit kooku ñu takk ko ci kanamam yeew ko ba mu dëgër tegal la ko nga xam ni mbërkat jàppal nañ la ko. wala nit kooku ci boppam nga gis mu lay jéem a sexal yàpp nga buma ko mu dugg ci géej wala nga gént amaana nga gént gis bukki jàpp ko rendi ko. ba tey waaja la. wala nga gént gis muus dóor ko matt wala lu ni mel mu dee nga xam ni waajaa. dégg nga yooyee da nga koy gént waaw. faaw nga gént am lu leer ni diw la. waaw ndax nit ñi des fois dañuy laaj nan ngay xamee ni kii moom moo la liggéey nan si comme ni nga waxee ni ñoom jeex na bu tojee rek bu tojee boo géntee mën da nga koy gént gisaale ko moom. waaw da nga koy gis kay mu jël jëmm bukki wala jëmm muus. waaw soit benn nga dàq ko ba mu doon muus. wala nga dàq ko ba mu soppeeku doon bukki nga rey ko. nga xëy suba ñu ne la diw de dafa feebar bu deewuti dana feebar bi dana ko sonal. ay fan nga xam ni dala doon def wala amaana da doon fen ci sa ginnaaw ngeen jégal ma ci kàddu gi. ndax am na ñoo xam ne ci lañ yàq seen àdduna. waxal leen lu doonu seen jikko seen ginnaaw ba seeni patron weddi leen. di leen fa toroxal surtout tubaab yi. nga nekk ci bërëb ñu war laa yemale ña nga fa nekk ak keneen jaar ci suuf waxal la fa dara te moom ci patron yi la bokk. mënoo ci dara. dégg nga ndax actionnaire lay doon ci entreprise bi. am ci doole. bu la waxalee lu ko neex rek pare nga yàqu nga yow. dañ lay minimiser ba niñ lay dàqee. dëgg la dégg nga delluwaat à zéro di wutaat liggéey day metti. loolee nag boo ko jëfandikoo faaw mbër daanu. faaw moom ñu te yeewal la mbër ma tegal la ko sa kanam nga xam ne diw mi kat moo ma doon jugal suba ngoon. gis nga nit li may njëkk a beneen di leen ko ci njëkk a préciser mooy nañu fonk sarax waaw. nit xam nga nit ñi tey dañoo fonkul saraxu rey jënd gàtt ñaan ci say soxla rey ko jaamoo ko yàlla fonkul ko. te lu ko gën a barkeel amul da ngay gis ku ñëw sax si sëriñ ba ne ko indil ñetti bëy wala indil ñetti xar man sëriñ bi dañ nangam ak na fekk moom xamul ni rey moo xam bëy la moo xam nga bëy daa gën a yomb xar. waaw muy bëy di xar bokkul ak nag ki nga xam ne ay mbiru jinne la yor lu mel ni jalan wala xàmb wala yooyu yu ni mel xàmb sax ñun bu nekkee xàmb bi nga xam ne xàmb Alxuraan la muy ay aaya ak ay sóora moom nga def ay xàmb boobu d'accord nañ ko wala ay sungu fa kireen xam ne amul dara jinne ay mbiru rawaxaan kase la waaye du jinne turu yàlla yi set lañ ko liggéeyee kookee d'accord na li ma d'accordul mooy di tuural ay jinne dégg nga tuural ay jinne leen la ko mag ñi daan defee mbir ma tar loolu ñu xabtal jinne yi dem faji ji ko ñëwaat. ndax seen doole rek la ñuy yokk waaye duñ leen ko tàmmal. waaw dégg nga te loolu benn ginaar la ko mag ñi daan defee daanu ko weesu. ñu xabtal leen mbër la làmbu ja tàng nga def la ngay def sottil ko jinne yi ñu jëfandikoo pare dem fajal la làmbu ja lañ ca bëgg. te du weesu benn ginaar gu xonk. waaw ak lu mu rëy du ko weesu. ñi daan génnee nag yu ñuul yëpp jalan lañ yoroon. waaw te léegi sax jalan yii may gis ni xale yi suñ ci duggee xaalis a tax. te problème rek après la lay jural ay doomu mëngalëk yu kenn xamul. waaw ak ay problème yoo xam ne mënoo koo expliquer. waaw dégg nga ñenn ñi si la ñuy dof ñenn ñi dem ba xaru ci ndax boo ko àttanu mën na laa rey. waaw boo ko àttanu mën na laa rey man xam naa ci ay gone yoo xam ne ci lañ dee. dégg nga da nga gisit gone nekkoon fi di góorgóorlu jekki saay génn dem ba dëkk ñagi ñu jàngal ko fa xam-xamu jalaan mu ñëw di si rey boppam. commencé di si am dara nga jekki saay gis mu am dépression dof fekk jinne yi moom mbiram ci boppam du foofee la ko yàlla namm moo tax ndaw du yàkkamti te métier mu mën a nekk su la ci yàlla soobalee rek dana yomb ndax lu jot yomb dégg nga damay dégg sëñ Mata Seck Mbooro naan wërsëgu àdduna bul la ku ci jotagu daa fekk sa daa wëlbateekugul sa kanam mooy sa numéro moo génnagul. waaw kon nit ñi nañuy dal
te di ànd ak tey kon yàlla na yàlla barkeel. amiin yooyu ñu fi joxe. ba jëfandikoo yàlla ci yàlla def barke. amiin amiin jërëjëf Mucca Mos. amiin amiin ñuy rafetlu émission bu baax a baax a baax di wax rek ñii dañu seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mun a abonné wu numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk fële ñoo nekk nii muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk sa cité Aliso bi nga xam ne moom moo nekk ci Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji rek boo ñëwee ci numéro yi incha allahu rabbi wala nga envoyé message si ñaari numéro yi bu nekk am na WhatsApp lu ci mënte am rek sëñ bi incha allahu rabbi dineen tontu laaj boo lañ ci am rek wala soxla boo ca dina ci taxaw di lañ jox rendez-vous suñu benn émission wax si xam-xam